أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ni nu leen ko dige woon muy ni nu baaxoo woon a waxtaane yonente yi ñu digoon leen ni fas nañu yéene andi it jaar-jaari Sëriñ Tuubaa Xaadimul Rasuul jàngat ko ni nu jàngate woon jaar-jaari yonente yi a Cheikh Ahmad Bamba ñu xame ko Xaadimul Rasuul mu doon jëmm joo xam ni bala noo dugg ci dëgg-dëggi waxtaan wi yàlla na ñu def ci tuuti laltaay ci ay maamam fi ñu jaaroon ak njaboot yi ko yàlla feeñale seeni melokaan su ma demee ba dugg ci jàngat tasawufit danaa ci def benn laltaay ci tasawuf leeral ngir mi mu doon dund mooy lan ak lan la ci boroom xam-xam yi wax. Sëriñ Tuubaa doonoon jëmm joo xam ni nitu yàlla la woon doonoon ko xam yàlla tudde boppam abdullahi wa xadimu rasulihi xew-xew yépp taxawaay ba mu cay taxaw ak la mu cay wax ci jëmmi boppam mooy ni moom jaamub yàlla la yàlla moo ko moom te boroom bu ne nag sañ naa jëfandikoo ca lam moom num ko neexe te kenn waru ko caa diingat naka jekk taxawaayam yépp ak i waxam la mu cay leeral mooy yàlla ku xereñ la te ko xereñ du def dara ci lu dul xikma loolu moo waral mu faboon mbir yépp jébal ko suñu boroom yàlla di dawal ay dogalam ci moom na mu ko neexe te du ko jàmbat du wonk du ko diŋatit doon ku nangu dogalub suñ boroom doon ku daan dalal xelam ci yi daw ci àdduna lu ne rekk mu fas ca ni yàlla mooy def lu ko neex lu mu doon rekk di ci daan di gis xikmam yàlla te mooy xerañuk suñu boroom loolu moo waral mu doon ko dundu ci xel mu dal doon ko set ab xol doon ko ànd ak sagoom jëkk muy feeñ ci Sénégal dafa daj kapp akum po daj kapp ak i caaxaan daj kapp ak yudul noona daj kapp ak sàggane diine daj kapp ak ndamoonte ci aw askan. Sëriñ Tuubaa ñëw woo nit ñi jëme leen ci yàlla woo leen ci sellal ak jaamu yàlla woo leen ci wéetal yàlla woo leen ci bàyyi ay biddaa woo leen ci jikko yu rafet. Sëriñ Tuubaa doonoon jëmm ju am li tubaab di tudde personnalité doon jëmm ju wéet ci xalaat bu kawe doon jëmm joo xam ni lépp luñ soxla ci kilifa rekk daje na ci moom doon ko am ab yëg-yëg
doon ku dëgër ak nammeel loolu moo waraloon nit ñi di wommatu jëm ci moom am ci moom cofeel goo xam ni néew na ci histoire ku nit ñi wommatoo jëm ci moom ni nit ñi wommatoo jëm ci Sëriñ Tuuba nan la meloon Sëriñ Tuuba dafa doonoon ku digg doomu ab taxawaay gàttul bañ naan ak ndaama la waaye guddul bañ di ko melal ci ni am njool la mu doon ku woos aw yaram waaye ci biir woos gépp it ku amoon yax la ku ko gis da nga xam ni dafa dundul dafa lekkul naanul waaye bu dundoon ku am jëmm la mu doon jëmm ju xeereer bu daan doxit day dox bu gaaw doon ku sawar doon ku rëy am xel te yaatule ko doon ku am ak yëg doon ku set ci aw yaramam waaye doon ku set ci ay yére yi muy sol waaye set ci béréb bi muy toog dafa baaxoo woon it di kaalawoo kaalag somóor te kaala goo xam ni kaala goo xam ni dafay mel ni lu ëpp ci kanam gi day muuru ba muuraale tuñ yi mu daan sol col gu weex di kaalawu kaala gu weex di sol dalli karbat dàll yoo xam ni ci dénk lañ koy defare ak der mu doon ko set ab xol doon ko amuk ñeewante ci nit ñi doon ko amoon yërmande ci ñoom doon ko sawar moom Sëriñ Tuuba mu doon jëmm joo xam ni bu masaan soobu aw yoon du geesu dafay dox jawal rekk fi mu jawal bu demee ba mënta ñàkk geesu danaan wël bët jëmm jëpp doon ko bëgg xam-xam bëgg boroom xam-xam yi bëgg boroom xam-xam yi adab yi bëgg woykat yi di leen jegeñal boppam mooy kan mooy Muhammad ibnu Habibillah mooy Maam Balla moom la ñuy wax Maam Balla ma ca ngay Maam Balla moomu di doomi ku ñuy wax Muhammadul Xayri moom lañ daan wax Maam Maram moomu bàyyi mi ngi tudd Habibullah mooy Maam Balla mu mag mi ngi tudde Maam Balla mii Habibullahi moom yi di doomi ku ñuy wax Muhammadul Kabir di doomi ku ñuy wax Saïd di doomi ku ñuy wax Ousmane seen maam mi ngi tuddoon Alxaaji Cheikh Mbàkke nekkoon ca Fuuta Tooro ay tukkulóor lañ woon waaye wax nañu ni mi ngi bokk ci ñooñ it boo leen toppee dañuy dem ba dugg ci nit ñu weex ñi ci xabila gu ñu wax alu muudi nal la Alaaji Seex Mbàkke moom yi moo gàddaaye woon Fuuta Tooro ñëw Jolof wàcc ci dëkk bu ñuy wax Ngéeneen ba mu fa wàccee it la mu daan liggéeyee mooy jàngale ak di bay di fàggu dund bu lew ci bay di jàngal nit ñi diine waaye noonu ba mu fa saxee la nit ñépp fàq wut si ko ngir sàkku si xam-xam mbokk yam bokkal ñenn ñi dañoo dem Mauritanie ñenn ñi dem ba ca suufi anglais Ngéeneen googi fi la sunu maam Habibullahi mi jur Maam Maaram toxoo ñëw ñangeen ca gébbal ñangeen googu wax nañu ni sax na fa lu mat fukki at di jàngale di bay ba buur ba Jolof bu ñuy wax bargël ma fenti ñang doyloo ko may ko rakkam ju ñuy wax aram ñang moom yi moo jur sunu maam Maaram Muhammadul Xayr Maam Maaram mi ngi juddu ci atum ay xasin mooy 1111 mi ngi jànge alxuraan ci way juram moom yi muy Muhammadul Habib te mooy Maam Balla mu mag ma Maam Maaram moo sëriñ Moxtaar Ndumbe mi sancoon kokki magante wuñu lu bari ndax sëriñ Moxtaar Ndumbe mi ngi juddu
ci atum day xashin te mooy 1114 mu mel ni Maam Maram da koy mage lu toll ci ñetti at. Maam Maram ci baayam la jànge alxuraan bi mu jàngee alxuraan ba mokkal la baayam wàcc ab liggéey nopp lu wujji borom noonu gannaaw bu baayam faatoo la laxas ngir sàkku ji xam-xam jóge Jolof dem Kajoor ci dëkk bu ñuy wax Tàbbilang googi fa la boroom xam-xam bu mag bu siiw nekkoon ñu di ko wax maam Masamba Caam moomee fa la doon jànge xam-xam fa la daje ak Sëriñ Moxtaar Ndumbe mu daan sàkku xam-xam foofii ci maam Masamba Caam moom itam ba kóllëre gi dox seen diggante foofee la doxe woon seen diggante. naka noonu ma Lamin Saar mi sañcoon Caarin jàmm gi ba tey foofu la jànge ñoo fa daje woon moom itam mook Maam Maram foofu la Maam Maram jànge ba jeexal xeeti fànni xam-xam yu bare bare. ma Lamin Saar moom yi mu jamonoonte doon foofu yi te amoon ak moom kóllëre mu doon mbokk daaraam moo sabab sanc gi njabootuk Maam Maram sanc fii ci Mbàkke Bawal bala ñoo ñëw ci gane àdduna ak sëriñ bi danañu ko leeral insha allah. wax nañu ni Maam Maram diir bi muy nekk ci Maam Masamba Caam moom muy dafa boole woon jàng alxuraan di jàng ak di ko liggéeyal. am na sax ñu ne diir ba mu fay nekk moo gàddu woon dundub sëriñ ba ak dundub njaboot ga. loolu moo waral ba mu demee ba yeggale am njàngam bay tàggoo sëriñ ba wax ci moom wax ju siiw jooje muy dafa wax ni pënd bi wéy na Mbàkke te mooy barke bi di toxoo na fii dem ca waa Mbàkke ndax kii diirub li mu fi nekk dafa boole woon jàng ak di ma liggéeyal. bi mu jàngee ba yeggal am njàngam nag ci la takkaati bagaasam dellu Jolof sanc fa dëkkam boobu ñuy wax Mbàkke Sañanka boobu mu ko sancee foofee la denc soxna mu denc doomu nijaayam bu ñuy wax Awa Ñang moomu am na ak moom benn doom bu góor ak ñaari doom yu jigéen. benn doom bu góor mooy Ibrahima Awa Ñang ñaari doom yu jigéen yi Ibrahima Awa Ñang mooy maam yi waa Mbàkke Dimbu dafa daan jàngale ci ron ak dimbu di fa jàngale alxuraan ñu di ko askanal ci dimbu googee moo indi Mbàkke Dimbu ji. ñaari doom yu jigéen yi kenn ki Asta Mbàkke la tudd ki ci des Asta Mbàkke moomu mooy ndey Ahmadu Asta Mbàkke mi sancoon Afe. naka noonu beneen doom bu jigéen bi jël tudd Soxna Mbàkke mooy maami Qaadi ma Jaxate Kala. wax nañu ni dafa àndoon ak borom këram di jàngale alxuraan moom Soxna Mbàkke moom. naka noonu Maam Maram ginnaaw bi la jël soxna suñuy wax Farimata Sekk moo jur doom ji ñuy wax Ahmadu Farimata mooy ab taawam ak Ceerno Farimata. dem Buso bi jël fa Soxna Buso mu jur Ahmadu Soxna Buso ak Sayar Soxna Buso. Ahmadu Soxna Buso mooy maam Jaara moo jur Maam Asta Waalo. Sayar Soxna Buso mooy maami Sëriñ Mandumbe. naka noonu mu dem Mbayeen Cas di jëlee fa ku ñuy wax Soxna Mbay moo jur ma Abdu Soxna Mbay lañ ko daan wax. naka noonu mu jëlaat na soxna suñuy wax Absa Njaay mu jur fa ku ñuy wax Seynabu Mbàkke. naka noonu Aysa Kan moo jur maam Balla mii caatum Maam Maram. Aysa Kan moomu dañoo wax ni amoon na fa lu mat fukki doom ñoom ñëpp dañoo jiitu ji ba mu des Maam Balla moo ci dund mooy fukkeelu doom. amoon na soxna suñuy wax Xaddi Jóob mu am fa ku ñuy wax Cheikh Ahmadu Xaddi mooy maami Sëriñ Balla Joor ak Sëriñ Ma Abdu Mbàkke ca Mbàkke Bari. li sabab njabootuk Maam Maram nekk Mbàkke Bawal ma Lamin Saar moom yi ma tuddoon léegi mu dëkkoon Caareen moo ko moomoon sax ba noppi doonoon wëllëreem doon mbokk daaraam ca fa ñu den jàngi xam-xam ma Lamin Saar moom yi bi mu nekkee Caareen jàmm
dafa doon ku yàlla wuyu mbooloo mi nangul ko lool ñi di sàkku si xam-xam ñi di barkeelu ñi di siyaare si waaye loolu andil na dammeel bañ daan wax Amari Ngoone noxi xol mu wax ni kii li mu am ci réew mi man sax uma ko fi kon nag benn ci ñaar yi rekk mën a nekk benn dinaa ko rey mbaa ma génnee ko noonu mu yebal fa benn waaye bu ñuy wax boo xam ne moo doon kilifa kaba ñu di ko wax fara kaba bu tudd Masamba Fabe fara kaba bu tudd Masamba Fabe la fa yebal mu ñëw wane ni dafa bëgg a sàkku day sàkku si xam-xam waaye fekk lépp nag da doon seet rek pexe mu ko reye ba mu fa amee at la ko fekk ca toolu këru ñambi ba rendi ko ba mu ko rendee dem làmbaay fekk fa dammeel Amari Ngoone ni ko reyal naa la Malamine Sarr noonu dammeel sant ko ba bés booba la ko fal mu doon kilifa kaba bi loolu amee nag sëriñ sépp dajaloo fu ne rek ab sëriñ jóge fa ñi jóge waalo ñi jóge njàmbur ñi jóge jolof ñëw di walwali di jaale ci sëriñ Malamine Sarr moom yi waaye ci biir loolu yi biñ jaalee ba noppi nag ñu takkatoo waxtaan nag ni kat dammeel mi ngi bëgg a ëppi loxo te buñ ko bàyyee mu sóobu ci di rendi ay sëriñ daara ñu di ko ci bàyyi nag dana dem ba def lu ëpp li muy def kon diine ji sax dana àgg ci tere na ko moo tax ñu takkatoo woote ab xare ne dañuy xare ak moom waaye dammeel it waajal xare boobu woo mbul ak sàq ak sugeer ak làmbaay ñëpp ñu daje bawal waajal xare boobu yi ngir waajal xare ak sëriñ si biñ dajaloo yónnee fu ne ay ndaw noonu lañu yónnee ca maam maaram booba ma nga jolof sàkku ci moom mu ñëw bokk ci xare bi waaye maam maaram gàntal ne lim gis du jihaad xeex rekk la te mooy am lu la naqari nga jóg di xeex bokkut ak jihaad ngir tàbbal nit ki ci diine walla lu na mel mu ni moom buy wallu jihaar ci yoonu yàlla lay wallu waaye du wallu ab xeex noonu la gàntale bim gàntoo sëriñ si daje ak caddo yi ñu xeex waaye xam ngeen ni ab sëriñ ginnaaw xare du woon mbiram te caddo yi naka jekk xare moo doon seen mbir ñu gañe leen day yomb moo tax noonu la dammeel Amari Ngoone jàpp sëriñ sépp rey ñenn ñi mu def leen ay jaam bi xare bi jeexee maam Maram toog na lu mat at doog a jaale si bi mu ñëwee caareen ngir jaale si njabootu sëriñ Malamine Sarr moom mi ngi ànd ak gàngoor gu bari mbooloo mu bari topp ko ñenn ñi ak njabootam lañ ñenn ñi ay surgaam lañ ñenn ñi nekk ci ronu kilifteefam wax nañu bi mu ñëwee ba agsi guy fukki sér pënd bi jolli na ba àgg caareen ba mu àggee caareen la yónnee ci dammeel Amari Ngoone yëglu ni ne leen dammeel maa ngi koy nuyu dammeel ni leen ko fay naa ko na fi ñëw bi mu dogoo ci seeti dammeel sëriñ sépp jàpp ci ni ko boo demee dana la rey na mu defoon sa mbokk yépp waaye mu ni leen nag muus ak gaynde bokkoon te mënuma ñàkk dem ak lu ma ci mën a fekk daldi waru fasam ànd ak lenn ci ak njabootam buur bi sàkku ni nañ daje fa xurwa maag moom képp waxtaan bu nu kenn ñetteel noonu ba mu bëggee def loolu ba tey ñu feddliwaat ni ko boo demee mu rendi la na mu rendee woon sa mbokki sëriñ sa waaye mu dogu ci ni mënti ñàkk dem dajeeg moom ca xurwa ñu daje ca xur wi nuyoo la ko dammeel Amari Ngoone laaj fonk ko lool teral ko teraanga ja ci war laaj ko ni ko lu doon sa itte ak lu doon sa soxla ba tax nga jóg fàttali ko it kóllëre gu doxoon seen diggante bu yàgg ndax nee na ko Amari Dia
mi jur Jayla Ja sa maam moom lañu ma tudde moo tax yow bëgguma dara lu ñaaw dox suñu diggante. dañ ko laajee lu mu bëgg Maam Maaram xamal ko ni ko dafa ñëw ngir ñaari mbir benn bi mooy dafa ñëw ngir jaale si mbokkum daara mii muy Mad Lamin Saar ba ca desit mooy dafa ñëw ngir bëgg képp kum jàppoon ca xare bi ci ab sëriñ mbaa doomu soxna mu bàyyi ko buñ ko mënta bàyyi ngir yàlla it moom mën na ko jot waaye xeex bu mel nii waree su ci jàpp jaam ndax du jihaat xeex rekk la. noonu la Dameel rafetloo am xelam ni ko yow boroom xam-xam nga sa xel rafet na daldi yónnee ci kàngam yi ni mboolem ku ñu jàppoon ci xare bi ku ko ci mën a bàyyi na ko bàyyi ku mënta bàyyi it ñu jot ko. la Maam Maaram waree di wër fépp ba ku ñu ci jàppoon mu jot ko ci diggante Kajoor ak Bawol ba ñépp liberaat dellu seen kër mu doog a dellusiwaat nag ci Dameel tàggu ko nag ni day dem Jolof. Dameel ni ko saxal mu rafet mii nag yéene woon naa nga dëkk seeg man dama bëgg nga tuxoo Jolof ñëw fii fi Bawol ma daggal la fi suuf nga dëkk fi yaag sag njaboot ma def la sëriñ ndax yow yaa ëpp xam-xam Mad Lamin Saar waaye Maam Maaram gàntal loolu ni ko man nag mënatuma nekk fenn fu dul Jolof waaye njaboot gaa ngi nii man nga cee tànn koo tànn ma bàyyil la ko fi. Dameel tànn Ibrahima Awa Ñaŋ ni ko kii laa bëggoon mu des fi waaye Maam Maaram ni ko kooku nag dafa doon sama loxo moom dafay taqook man lu ma mën a tàggook moom daldi ne ko waaye sama taawa ngi nii muy Ahmadu Farimata mën naa ko fee bàyyi. loolu moo sabab Dameel daldi yónni woolu Basin Laa te mooy kay jiite ka yilifoon Laa ci jamono booba Laa mi ngi ci penku saate jëm Mbàkke boobu moo yilifoon dëkk boobu moom Basin Laa mu jox ko ndigal ci ni ko daggalal sëriñ Maam Maaram mi ci sa penku. noonu la tàggoo ak Maam Maaram moom Dameel mu war wàcc ñaxal foofu la fanaan ba mu xëyee dem kër Basin Laa jóge fa dem saate fanaan foofee ca sëriñ bu ñuy wax Masumbul Anta foofu la bàyyi ko dem Ñaraxlaan wàcc ca guy ga ba mu fa wàccee Basin Laa wax ak sëriñ Ñaraxlaan ci li Dameel bëgg ñu daggal ko foofu ci Mbàkke Ñaraxlaan mu dëkkal fa doomam jooju di Ahmadu Farimata mook mbooloo mu bari wax nañu ni benn bés ba képp sanc nañ ci juróom-ñaar fukki bunti kër ñëpp di dañ yendu dañ di sanc ba suba ba ngoon jot loolu mi ngi nekkoon ci atum 1,000 ak juróom-ñeent fukk ak ñeent. Ahmadu Farimata wax nañ ne am na fa fanweeri at mbaa lu ko jege ba mu faatoo lañ dem Jolof wax ko Maam Maaram mu yebal rakkam Ibrahima Awa Ñaŋ mu ñëw sanc si dëkk ba moom itam toog fa moom itam nekk na fa diir bu yàgg wax nañu ni sax na fa mat fanweeri at moom itam moom Ibrahima Awa Ñaŋ ba mu faatoo nag te fekk bi muy faatu baayam Maam Maaram faatu woon na jëkk ko bañ denc ko foofee ca Sañanka ca Jolof naka noonu mbokkam ma ñuy wax Cerno Farimata it faatu ba foofa lañ ko denc moom itam Ahmadu Soxna Buso ak Sayar Soxna Buso ñoom itam faatu nañu ba ña nga leen denc ca Baari ñoom ñëpp nag ba ñu faatu ba kenn desu ci kudul caat mi te mooy Maam Balla
noonu lañ ko woo ni ko ñëwal sanc si Mbàkke ndax sa kër baay. jamono booba ma nga daan jàng fa kër sëriñ Matar Kumba Njaay mook sëriñ Buso bi mi way juru maam Jaara ñoo fa nekk loon di jàng. bi mu ñëwee Mbàkke mi ngi fekk sëriñ Modou Jee sancoon foofii ci Mbàkke dimbu ba ay wax doxoon seen diggante mu dëppaat dem ca doomu ndeyam. loolu daana am ci doomi taaw yi ak caat. doomu taaw day bari doole ñaare, caat mi mën naa ñëw néew doole. bu ko defee loolu day mel ni kii baayam la te kilifteef bi ci loxol kee lay nekk. loolu yàgga am na ci àdduna, waaye mel na ni bi waxante amee seen diggante la fa tuxoo la fa jóge moom maam Maram daal di dem ca doomu ndeyam di ñuy wax moom Baara Sadio. Baara Sadio ay sa Sidi ak Sadio Sidi lañ ñaar lañ ñu bokk ndey ak baay ñoo toppante. kenn moo jur maam Baara Sadio kii jur maam Baara kii jur maam Balla. wax nañu nawet boobee fa la ko nekk ba nawet ba jeexee foofu it la yaayam la way juram bu jigéen noppaloo ñu denc ko foofu ci Sadio. ginnaaw bi nag la ko dammeel yabal ni ko demal Mbàkke sanc ko ndax sa kër baaya. mu ñëw wàcc ci peggu dimbu gi sanc ci xewar ga moom i comme tuddee ko Mbàkke xewar. nekk na fa ab diir di jàngale di liggéey. mbooloo mi fàq di ko fekk si di bàyyi ko ci wet gu ne ngir di sàkku si xam-xam. wax nañu ne am na ci loolu yi diirub 20 at ak juróom-ñett. Maam Balla mi ngi amoon ñetti doom muy sëriñ Abdul Xaadir mooy ab taawam, Maam Mor Anta Sali ak sëriñ Mbàkke Kajoor. li sabab ak génnam dem ngay nag mooy sëriñ Abdul Xaadir moom i di ab taawam dafa génnoon ànd ak sëriñ Modou Jee ñuy tukki, waaye caddo yi woon laa dog leen rey ko. xëy na dañu doon séentu ci ñoom alal wala dara. ba ñu ko reyee nag moo sabab Maam Balla daal di takki bagaasam dem ngay ca Siñ. waaye foofee ñaari at rek la fa am, moom itam ay pël ñoo ko fa romb rey ko. kon loolu mooy histoire Maam Maram ak Maam Balla. Maam Mor Anta Sali mi nga xam ni mooy way juru sëriñ bi te mooy Muhammad ibnu Habibillah dafa nekkoon boroom xam-xam, bari woon xam-xam la. mi ngi jële woon xam-xamam ci laxas, ci ginnaaw bu mu jàngee ci waajuram li mu jàngee ci moom ba noppi laxas ci jàngukaay njàmbur dem na ci benn boroom xam bu ñuy wax Masamba Anta Ceebo ci waa Kokki. kooku boroom xam-xam bu mag la woon, mu jànge ci moom xam-xamu naxwu moog nijaay sëriñ bi muy sëriñ Buso bi ñoo jàngandoo woon foofu ci Masamba Anta Ceebo. ginnaaw bi la dem Saalum la laxas dem Saalum moom itam jëlee fa jànge fa xam-xam ci sëriñ bu ñuy wax Muhammadu Sàll ci waa Bamba Sàll googu ci Saalum. dafa mel ni ci jëmm jooji la jële lu ëpp ci xam-xamam moom Maam Mor Anta Sali, xam-xamu tawxiid ak fiq ak yeneen.
muy sëriñ boo xam ni ku ñu melaloon la ci ak wilaaya gu mag mu doon boroom xam-xam bu jëfe xam-xamam doon ko nit ñi doyloo doon ko maandu doon ko jullit yépp warmaal naka noonu ceddo yi it ñépp a ko maase woon warmaal mu doonoon ko siiw ci gox yépp waaye moom Mouhamadou Sall mu mi nag dafee bàyyi ko te bàyyiwul njaboot ay mbokkam ya mbokk ndey ak bàyyi ñoo fi bàyyi ak njaboot dëkkam boobu ñuy wax Bamba moom lañuy askanale sëriñ bi ngir moom la ko woy juram tudde woon ngir fu mu ko tegoon loolu moo doonoon aaday waa réew mi ñaari seeni doom dañ koy tudde seeni sëriñ di ko tudde it seeni baay dem ba jeexal fànn yépp nag la tàmbulee jàngale moom Mamour Anta Sali daal di siiw lool ci am jàngale moom itam ba mu mel ni barkeb sëriñam yooyu lépp dafa xëpp rekk ci kawam fu ne rek mbooloo mi di fàq di ko wut si di sàkku si ci moom xam-xam kon nam tàmbale woon ci Alaaji Seex Mbàkke jaar ci maam Habibullahi mu mag ma jaar ci maam Maaram jaar ci maam Balla mu mujj mi noonu la mbooloo mi fàqee topp si maam Mor Anta Sali doyloo ko ci wàllu xam-xam ak diine fu ne rek mbooloo mi dafa bàyyi ko ñi jóge Saalum ñii jóge Bawal ñii jóge Kajoor ñee jóge Njaambur ba ci doomi sëriñam yam doon jànge sax am na ci ñu ñëw ci moom di fi sàkku ci xam-xam ñu di ci tudd ka ñuy wax Masamba Mareem doomi Masamba Anta Ceebu la ci ñi ñëwoon ci Maam Mor Anta Sali ngir sàkku ci xam-xam ci la bokk kon foofu yi ci Mbàkke Bawal nag fi la sëriñ bi ganee àdduna kon sëriñ bi mi ngi ganee àdduna ca Mbàkke Bawal ci atum 1222 fukk am ñu ne 1222 fukk ak ñaar noonu baayam demee woon doon boroom xam-xam bu dégg fiq doon ko rafetum xel jullit yépp gërëmloo ko mu doon njiit buuri àdduna yit sopp ko ngir xam-xamam bu leer aku sàmmoonteem ak dëgguk waxam ak ateem bu jub noonu la way juram wu jigéen maam jaaratullahi soxna Mariam Buso doonoon moom itam jëmm ju baax ju fegu di ko am diine doon ku bari ay julli ak i woor ak i sarxe doonoon ku wommatu ci dogalu boromam doonoon ku taxaw ci war-wari diineem ci digganteem ak boromam ak war ya ko war digganteem ak borom këram boobu yi ñu ko booleel muy Maam Mor Anta Sali mu doon ku daan yar ak njabootam moom Maam Jaara ci diine ak ngor di leen yar ci ak laab bari na lu mu leen daan nettali xissay nit ñu baax ñi sëriñ bi ci ak ñawam ak bind bu set bi ko suñ borom bind daf daan déglu nettali yooyu suñ Maam Jaara di nettali di ko jàpp di ko jéem a jëfe te booba sax amagul ak ràññe sëriñ Bachiru nee na am na ku ma doyloo ku ma nettali ni mas naa fekk ab jataayam benn bis moom Maam Jaara muy wax ni nit ñu baax ñi dañoo baaxoo woon di taxaw guddi waaye nee na sëriñ bi mujj bi mu déggee baat boobu mu ne nit ñu baax ñi dañoo baaxoo woon di taxaw guddi bi mu ko déggee rek la tàmbali di def guddi gu jot mu jóg dem di taxaw ca ëtt ba
te booba demagul daara waaye lépp ngir bëgg a tàmm jëfi nit ñu baaxañ loolu kon day mel ni sonne gu suñ borom sonne ay mbiram la ni Busayri tagge yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni alifan nuska wal ibadata wal xilwata tiflan wa hakada nujabaa'u muy miin na ak jaamu yàlla ci julleeg woor ak rendi waaye noonu la miine it wéetaay ca ba muy doon gone waaye naka noonu tànnee fi yépp it noonu la leen suñ boroom di baaxee bañ tàmm ak jaamu yàlla ci seenu ndaw mu doon ko melowoo bépp jikko boo xam ni dañ cey tàgg nit yàlla yi rek noonu la sëñ bi daan doxe mësta dégg dara lu ñuy tàgge nit yàlla yi te du dana dem di ko jéem te booba mi ngi ci diggante ñaari way juram ak i mbokkam ñenn ñee ko mag ñenn ñi moo leen mag sëriñ bi yàlla def na mësta tumuraanke mësta won ay way juram gannaaw mësta nekk fenn ci fudul ci ron ñaari way juram yooyu fa la defe lépp kenn mësta xam ci moom dara it lu wute lu juyoo ki teggin kenn mësta xam ci moom mer wala ab xuloo wala dàggonte wala werante jamono bu ne day soxla wala koy amal njariñ mbaa muy weddi jaamu yàlla sëriñ Bachir nee na jigéen ju daan yor sëriñ bi nettali na ko ni ko lii di gaar gone yi dara mësu ko ci gaar muy ay jooy ak ay baj baji ak wadd lu mu masa xiif loolu du am wax na ni bi muy nàmp ba nim amee ak ràññee kenn mësu koo yor di romb béréb bu ñuy moye yàlla mbaa béréb bu ñuy dajaloo di fo tadu dafa yëngutu daan yëngutu bu tar di baj baji yu tar ba da ngay tiit ci moom ba fokk nga dëpp jaar ci weneen yoon ba loolu dañoo mujj xam ko ci moom ba béréb bu ñuy foo ba béréb bu ñuy defee ay caaxaan ba béréb bu ñuy moye yàlla kenn du ko boot mbaa nga yor ko jaar ak moom foofu loolu mujj nañu ko xam ci moom loolu mooy mbirum suñu borom tànnu suñu borom la naka noonu moom yi ko daan yor daana nettali ni ba mu feree am soow la tàmbulee woon a moytoo toog ci lalu soxna jaar jamono bu ne da daan sax rek ci peggu jullikaay bi ci néeg bi jullikaay bi ci biir néeg bi fa la daan sax ba mujjoon nañ sax di sikki sàkka ndax nit la ngir wuute googu mu wuuteeg li nga xam ba màgg tuuti ba mata dem daara ñu dugal ko ci jàngukaay bi waaye ba mu dalee dañoo gis mu fonk njàng mi lool am ci itte lool du tàggu lu am benn yoon dañ ko gis muy werante ak xale yi ñu xam nag ni nag lii am na lu dox lu nekk ci am na lu nekk ci moom ndax boroomum xel ak ku dese it duñ xam lu leen di jar maanaam boroomum xel fañ koy xàmme ku dese mooy ka mànkim xel ña ngi koy xoole ca la koy war a jariñ ak la koy war a lor ndax lu ci ëpp du leen xam biñ gisee nag moom lépp luy aw yiw mu farlu ca xamee nañ ci ni manki wut am xel ñu gisit lépp luy ab safaan mu di ko moytu te ku mankim xel ku ne ñaar yooyu di leen ci yow doo xam la baax ci yow ak la lay lor ñu xamee ci ni moom mii dafa am lu nekk ci moom ndax gis nañ ni bu dee lu koy jariñ amu ca morom lépp luy nuru lu bon du ko jege fenn ñoo xam ne kon am na yeewute goo xam ni ak dof la waaye am na ndof goo xam ni it ak yeewute la am na gàtt xel goo xam ni ak yeewute lay teg moo tax lañu daan tiit ci moom lépp ñu mujj soppi ko ak rafet njort ak dëggal seen yaakaar ci moom
sëriñ bi ba mu fereem soow lañu ko yóbbu ci maamam nijaay yi soxna jaara ju ñu daan wax tafsir Mbàkke Ndumbe nijaay yi soxna jaara ju ñu daan wax tafsir Mbàkke Ndumbe fa la ko bàyyam yóbbu oo ma nga ci Jolof sëriñ Bachir wax na ne sëriñ bi ci boppam moo ma nettali ni bi ma sama baay di yebal ca sama maam jooji booba ma nga njax wax na ni at mu fere rek lañ ko fa yóbbu booba bi mu feree la Maam Mor Anta Sali tuxoo Mbàkke Bawol dem njakkan mi ngi ci wetu Mbàkke noonu la ko yóbboo ci maamam Tafsir Mbàkke Ndumbe moomu mu nekk fa ba mat a dal daal di tàmbalee jàng moom moo ko jëkk a tàmbalee jàngal sax di ko jàngal alxuraan ba lu bari ci moom la ko mokkale mu doog a faatu Tafsir Mbàkke Ndumbe mi ngi doon jëmm ju baax ku bari xam-xam la woon doon ko am diine bokk na ci li ñu rafete njort ci moom sëriñ Bachir wax na ne bi mu demee bay faatu dafa fekkoon muy bind ab kaamil boo xam ni dafa tàmbalee ci xaaju kaw bi tàmbalee ci xaaju suuf bi ngir di bëgg saa bu demee ba benn paas bi noppi ba mu di ko wowal diir ba mu war a toog muy bind ba ca des wax na ne bi muy faatu mi ngi tombeek mu toll ci xaaj bu njëkk bi mu ngi ci toll ci fi suñu borom di waxee ni wa amma alladina byaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha xaalidun xaaju ñaareel bi mu toll ci fi suñu borom di waxee ni asxaabul jannati yawma idin xayrum mustaqarra wa ahsanu maqila yal na yàlla dëggal gaat nga ci moom te yërëm ko yërmande ju yaatu gannaaw bu maamam jooji muy Tafsir Mbàkke Ndumbe faatoo la tuxu dem ci nijaayam sëriñ Buso bi Muhammadu Buso la tudd ñu gën koo xam ci sëriñ Buso bi mu doon imaam di boroom xam-xam loo doon ko boole ak sell akuk ñaw akuk njàmbaare ak kóolute ni waykat ba waxee ni jamaa shajaata wal xuduwa li rabbihi ma ahsana al mihraaba fi l mihraabi boole na ak njàmbaar ak toroxlul boroomam ab mihraab ci mihraab nag dara daqu ko waaye noonu la saxee ci nijaayam jooju ba tey ba mbir yi soppi ko mooy mbir yi nam soppi ko mooy kilifa gañ na wax Maba Jaxu dafa song buur yi xareek ñoom dal di joxe ndigal ci ni mbooleem sëriñ si nañ ko fekk Saalum ginnaaw bu mu gañee buuri Jolof la jox ndigal jullit yépp ni nañ gàddaay fekk ko Saalum bi mu joxe ndigal li la sàkku ci ñoom ni nañ xool ku ñu wóolu koo xam ni sart yépp dana daje ci moom mu mën a yor mbirum nit ñi di ko segg ka defaraat léegi ngir mu def ko muy mufti bi doon seen kilifa bañ ne càll moom moo leen xelal ni leen sëriñ Buso bi doy na ma ndax bu fekkee d'accord ngeen ci ma def ko seen baat dëppoo ci ñu def ko sëriñ Buso bi moom mu yóbbaale ko ba mu ko yóbbaale mboolem ñu mën a àndal ñu dem Saalum jamono boobu Maba di togg nit ñi ne nañ ko fekk Saalum booba sëriñ Maam Mor Anta Sali ma nga ca njax ànd ak nekk ak nijaayam ju bokk ak woy juram ndey ak baay ku ñuy wax Ahmadu Binte Kan moo ko soxna Anta Sali ñu bokk ndey ak baay noonu la leen Maba toggee ni moom itam ñoom itam nañ waaj laxas te tuxu Saalum ñu ko fekk Saalum ñoom ñëpp mu diisoon lool ci ñoom booba ndax nit diine yi fii ci Sénégal tàmmuñ doñ ju bari dañoo tàmm ab noflaay ba taxam loolu metti woon na ci ñoom lool waaye teewul rek
Maba moom gis na ne moo nekk ci dëgg ngir la mu doon tiit mooy caddo yi dalaat ci kaw sëriñ si ngir mere guñ ko mere ngir gañe gi mu leen gañe mën nañu jéem a fayu ci sëriñ si te booba it loolu mën naa nekk nag waaye sëriñ Bachir wax ni Maba di def képp ku gàntal it day jël sa njaboot jël say doom bàyyi dafa yow képp loolu bokk na ci li ko nit ñi critiqué waaye mu ni man mën na maa wax ni mënees na koo jéggal ci lu bari lum njuumte yu bari yum def ci wàllu politique ak ñàkk gum ñàkk tey ak ñàkk gum ñàkk diisoo ngir dafa xéroon rek ci taxawal diine islaam ak ñoŋal diine ak ñoŋal nit diine yi ndax li ñuy xamal xër gi mooy lu ëpp bu ñu ko masaan jàjj dana jàjju bu ñu ko masaan jàjj ci mbirum diine ko diine nangam diine nanguwut nangam lu ci ëpp dana deltu gannaaw te it mel na ni doonutoon boroom xam-xam te it wàllu politique it xamu ko moo tax yàlla mën na koo jéggal ay njuumteem yal na yàlla fayal ko aw yiw Mame Balla nag jamono bi Maba di dajale mbooloo mi di leen jëme Saalum booba mi ngi màggat mi ngi am juróom-ñeent fukki at ak nangam mu jaar ngay bëgg koo yóbbu waaye mu gàntal ngir mag gi boobu fekk na bi mu koy bëgg a jëlit fekk na mu jël Maam Mor Anta Sali moom boo mu ngi ko jël romb ngay nag bëgg a yóbbu Mame Balla gàntal ngir mag gi mu jéggal ko nii lii mooy sababu ñu sax ca Saalum ci biir situation yooyu nag ci la sëriñ bi dellusee nag ci loxoy Maam Mor Anta Sali bi sëriñ Bousso bi ànd ak moom ba ñëw Saalum boobu la delloo ci loxoy Maam Mor Anta Sali jànge ci moom xam-xam ñu am fa ay at ànd ak Maba jamono boobu mu gañe Kajoor ndax suñ boroom lay gañe Kajoor mooy suñ boroom moo ko dimbaleel boppam ba xëcc buuru Kajoor mu ñëw jébbalu ci moom la sabab buuru Kajoor di Lat Joor ñëw jébbalu ci Maba it mooy Maajooja Faal dafa dem ba dafa xëccoo ak Lat Joor Kajoor ba not ko ca Maajooja ci ñi seen famille jëkk doon buuri Kajoor ca la bokk Lat Joor it moom lañ gënoon a jàppale ndax moom itam ay mbokkam yilif nañu Kajoor lu jege téeméeri at ak ñeent fukk tàmbulee ci Lat Sukaabe moo ci jëkk ka ca mujj di Sàmba Lawbe nag moom la tubaab yi faloon def ko buuru Kajoor ay jamono waaye naa bi mujj rey ko bi ak juyoo amee seen diggante ñoo ko mujj rey Maajooja yi dafa jàpp ni moo gën a yaay ngir moom la ay mbokkam jëkkoon a yilif Kajoor jëkk ñii di yilif xëccoo boobu rek Lat Joor nag bi muy xëccoo ak Maajooja mbooloo mu bari dañoo jóg ànd ak moom ngir ay mbokkam rek fi nekk ba tax na mu dàq Maajooja ay yoon ba Maajooja dafa mujj dem ci tubaab yi sàkku ci ñoom dimbal boobu tubaab yi ñu ngi fi biñ ñëwee dañu nekkoon ci liñ nekk rek ba ci dañ daan fab galak sax di ko jox buur yi damaa ragal ne galak googu tubaab yi daan joxe te di ko yokk di ko gën a dolli moo dem ba mujj buur yi tàmbulee xëccoo ngóor gi ngir dañ ciy gis intérêt ndax tubaab yi bi ñuy doog a ñëw dañ daan joxe galak dañ daan fay waaye seen yoon nekkul woon ci nguur gi bi Maajooja demee ci ñoom sàkku ci ñoom ñu jàppale ko ci Lat Joor nag bañ ñëwee lañ dàq Lat Joor dàq ko mu daw dem Saalum ba mu demee ba dugg suufu Saalum ci la Maba ba yabale ay ndaw ñu xamal ko ni ko du la mën a recevoir ci lu dul nga tuub bañ xamee ni menn pexe amul
la Lat Joor nangoo jébbalu ci loxoy Maba. am na ñuy wax ne Lat Joor dafa waxtaan ak kàngam yi lu ci pexe ñu ne ko tuubal rek boo fi jógee xam nooy def, waaye suñ boroom def na loolu tawfeexam la ndax tuub na tuub ga rafet, mu doxal diineem sax ca diine ja, yàlla delloo ko nguuruk maamam yooyu mu doon xëccoo di ko xeemeem ci lu dul benn coono. jébbalu gi mu jébbalu it sabab na mbooloo mu bare bari dugg ci diine islaam jébbalu ñoom itam ndax kilifa mu mel noonu. daje googu ñu daje nag ci Saalum mbooloo mépp daje fa ci la giir yi xamante, ñu sore woon ay dëkkuwaay lool ci lañ xamante. kilifa ya fa nekk it kenn ku ne ak mayam foofa lay feeñe ba ci lañ gisee Maam Mor Anta Sali way juru sëriñ bi mu mel ni da leen a raw ci rafetu jàngale ak wérug fiq ak dëggu ci àtte ba mujj ñi ñëw ñëpp di laaj ak di sàkku xam-xam fa la ñuy sippi seeni bagage ci moom. Lat Joor it aju ci moom lool di ko laaj lépp lum soxla ci ay mbiram moom la koy laaj, xaritoog moom ba ak ngoro dox ak ngoram la dox seen diggante mu yor doomu baayam. muy soxna si Jóob muy soxna Isa. loolu lépp nag Maba mi ngi am kàttan rek dara manqué wu ci ba nim sooboo xareb siin nag ba mu ca sooboo fa la ko yàlla moome. siin dëkk bu ndaw la bu nekk ci Saalum, ay séeréer dafa nekk. xeebu gim xeebu ak xat gam xat ak lim tàmmoon ci not ci ab xare, not Saalum not Jolof, wan armob Kajoor, buuru Kajoor nekk ci biiram, tax na mu woyafal ndëkk su ndaw soos yi songe ko ak kàttan gu bare goo xam ni siin mënuñu ko dékku, tolloowuñ sax ay doole, waaye nag ba mu koy song it nag def ko tegul ci waajtaay, tegu ko ci ab nos moom Maba. te fekk waa siin ñoom ñi ngi waajoon ba jekk fas yéene dee ba jeex ci défendre seen bopp ak défendre seen réew. dañu daal ba ci ki ci mujj sax bu ñuy dee ba jeexit buñ ci bañ dara, te képp ku ci bokkul ci noonu nañ ko fi génnee ba bu kenn wax suñ secret. ñoom ñi ngi waaj ba jekk ngir dee. moom itam bi muy ñëw mi ngi bari mbooloo lool ak gàngoor ak i bagaas ak i jumtukaay, waaye nosewu ko nag dafa jiitu di dox, arme bi topp ci ginnaawam. amuñ lu may rek bali fetal yi di tàkk wet gu ne mu bàyyi ko leen fa, ñu gis gawar yi di rot ni meññetum garab gu wow di rote noonu. buur bi amul lu may gis yaram yépp di nàcc, mu xam ni day dee ndax daw moom xelam xalaatu ko booba, waaye mu continuer di défendre ak doole ba ni mu daanoo. bi mu daanoo it ba toll ci di waaj a faatu, am na ci encadrement yi ku ñëw bëggoon koo wëlbati bu ko jubale xibla, waaye mu ne ko déet bàyyil, ngir yéene jim amoon ci jihaad di moytu kanamam di jëm fenn fudul ci wàllu fa arme ba nekk. noonu la faatoo, mbooloo ma daw, waa siin dellu seen dëkk. ña ko wóotu nag moom Maba des fa di wattu lim jotoon a fatoo rek fatoo xaat yam jotoon a am, mooy dëkk yi mu jotoon a not ci Saalum ñu di ko wattu di fa doxal diine, waaye dolli woon ci dara nag. noonu la Lat Joor delloo Kajoor, ndax ña yore wàllu fal ak folli ñoo dem ba jubloo folli maa jooja daal di xalaata fal Lat Joor. jamono boobu français yi dañoo am doole ci mbir mi, ndax bi maa jooja sàkkoo ci
ñoom ñu jàppale ko ba mu dàq Lat Joor booba lañu am ci nguur gi ab cër ba lu ñuy defat dañ ci waxtaan ak ñoom waaye mbooloo mi yor wàllu fal ak folli waxtaan ak tubaab yi ci ni leen dañoo bëgg a fal Lat Joor tubaab yi d'accord leen ko ñu bind lettre Lat Joor ne ko ñëwal ñëwee ñu falaat ko noonu la continuer ak ñoom ba ak juyoo amaat seen diggante ñu ray ko daal di yilif suuf si ñoom tubaab yi bi Lat Joor di dellu Kajoor nag ci la sonal Maam Mor Anta Sali ci bëgg moo ànd ak moom ngir di ko jubbanti ak di ko dimbale ci mbiri diineem ak yoral ko àtte bi bu ko defee lépp lu ma àtte rek mu mën ko wéyal ngir nee na ko gisuma ci nit ñi kenn ku ma doyloo ni ma la doyloo sëriñ Maam Mor Anta Sali bi mu xoolee ba gis ni loolu ci war-wari diineem la bokk na ci laabiire nit ngir diine loolu moo waral amul pexe fokk rek mu jéem a ànd ak moom dem yaakaar ci it yool bi yonente bi wax ni li an yahdiyallahu bika rajulan waahidan xayrun laka min xumrin naam yool bi yonente bi wax ni nit bu yàlla gindee ci yow kenn képp moo gën ci yow booy xonq juri kër yi yool bi mu ci yaakaar tax na mu boole yooyu daal di takk ay bagages mu ànd ak Lat Joor ngir doonal ko xaaba yi ak di ko jubbanti ci yenn yi bu ma àndee moom dem mu daggal ko suuf ci peggu kokki ñu di ko tudde Pataar nag soriwut dëkkub Lat Joor soriwut Cilmaxa mu amit heure yum ko fixeel muy ñëw ngir àtte si waaye bu àttee ba noppi day dellu ci dëkkam boobe ngir bëggutoon jaxasoo ak nguur gi ngir liy itteem mooy wàllu njaamu yàlla ak jàngale laajul benn jaxasoo bi moo tax bu masaan ñëw àtte bis sàngam bu fa jógee day dellu ci tool yi ak njàngale ma mu mel ni jeexi xew-xew yooyu yëpp nag jeexital na ci sëriñ bi lépp sëriñ bi mi ngi nekk ci peggu way juram te ku ne xam na ni boroomum xel mu am xam-xam soppikuy jamono yi yëpp du romb sa xel nga wàcc noonu rek du ci am lenn loo ci xalaate kon sikkuwut ni sëriñ bi ci ak ñawam bàyyiwut xew-xew yooyu rek mu dem ak soppiku yooyu rek wàcc mu dem rek ci càggante déedéet waaye am na ci xalaat bu gudd ba xam mbir yi la ko sabab dëgg xool sew-sew ya ca biir ba gis ni li jalt yi bari ak wuute yi li muy bari ñaar képp a ko sabab wala bu benn mbir ko sabab benn bi mooy bëgg a note ku bëgg a not ak kuy bañ ku ko not waaw neexoog noteel ak kuñ notoon muy jéem a rëcc ci noteel bi ñaar yi rek ñoo àndi lépp kii muy Maba gëm diineem moo waral mu bëgg koo tasaare te jaare ko ci yoonu force ak noteel kee muy Maajooja xool gum xool ni ay maamam ñoo nekkoon ci nguur gi naka jekk ñoo fi jëkkoon Lat Joor moo tax mu ni maa ci yell Lat Joor it jot géem ci jot moom itam ni may itam fus ma yel nag muy génn samay loxo xuloo bépp ak xeex bi lépp ak werante yépp coow li bari ñaar yi képp la neexug noteel ak naqarik ñu not la nga bëgg a génn ci noteel ko ak xëccoo ay daraja biñ nekkee ci loolu nag am jàmbur bu leen bett bu leen ëpp doole fuuf fekk na nit ñi sonn nañ ci buur yi coono yi bari na ba dañoo mujj yokkat leen ba dañoo mujj sax ñoo sàkku ci tubaab yi wéeru ci ñoom ngir bëggoon sax ñu nangu pouvoir bi téye ko ndax nit ñi mën a jàpp noonu nag la tubaab yi daal di avancé ñu fexe ba foqar ci mbir yëpp ci loxo yi ñooñu ko daan xëccoo mbir yëpp delluwaat nag fa mu nekkoon ngir gune dellu ci la nga aada woowoon te sëriñ bi ak giiram ñi ngi aada woon jàng ak jàngale ak bay sëñ bi mësta dañ de sax ci jàng ak jàngale
diir boobu bépp nag gis na yi ci xew ak soppiku yi jamono yi am, ñi di yëkkatiku ñi di daanu, ay nguur di sosu ay nguur di naxsaay ba xel yépp yokkat leen. loolu lépp nag mu fab xelam ak xolam lépp di ko segg ba loolu dana ci jële loo xam ni dana ko puus ci xeeb àdduna ak wayfal ko ak sóobu yàlla ju dëggu ci moom joo xam ni yoonu wam cee jaar ngir woote ko lépp ci xekk ma lay tegu. mu doon ko sunu boroom sonne moom sëriñ bi ndax pas-pasi diine dafa teel a sax ci xolam, muy pas-pas yi ko way juram wu tedd wu nàmpaloon mu màgg ca sonnek yàlla peeg ko ci wet yépp, loxol tawfiq wommat ko jaarale ko ci yoon wu jub. tawfiq feeñ ci mbooleem ay yëngutoom ak i dalam, mbooleem ay yëngutoom ak i dalamit lañ ci xamoon mooy lu wuuteeg li ñim tollool ay at di dund, ndax naka jekk mësta bëgg ab jaxasoo, naka jekk daan sax ci béréb bi jaamukaay yàlla yi lu mel ni jàkka yi, naka jekk daan taqoog jotaayu nit ñu baax ñi, naka jekk lañ xam ci moom mooy soxla woo lu koy amal njariñ, waaye lépp loo mu njariñ ñu ko ci gis. mosuñoo gis ci moom benn rëcc rëcc bu bàyyi ko ci moom buñ koy jàpp buñ koy topp, kenn xamul ci moom am pamba ay caaxaan. loolu lépp nag bi mu dajee yàlla defal ko ak mokkal yomb ci moom, mu mokkal alxuraan teel ko mokkal lool ci loxol maamam jooju muy Tafsir Mbàkke Ndumbe mbaa boog la ko teewoon a mokkal bëriwut. daal di sóobu ci sàkku xam-xam di ko jàngi ci way juram Maamor Anta Sali, ndax mi ngi bokkoon ci borom xam-xam yu mag yi daan jàngale jamono ba fànn yépp. ay at rek la sëriñ bi jàng daal di raw ci xeeti fànn yépp nag. gannaaw bu baayam demee ànd ak Lat Joor mu des fa ab diir di jànge ci baayam bu ndaw bu ñuy wax Sàmba Tukulóor Ka, ndax doomu ndey Maamor Anta Sali la, ba ci moom la jànge lu ëpp ci xam-xam yi ngay jëkk a jot ba amuk ñaw door a dellu ci way juram dëkk ak moom di xamlu ci moom. ci diir boobu nag diir boobu mu delloo ca way juram ca Pataar nag daana dem ca Xaadi Ma Jaxate, booba mi ngi dëkk ak buur bi di xamlu ci moom lenn nag ci sew-sew yi làkku arab ak i mbooti balaax ak xarut ak ya ca aju. Isaa sëriñ bi daan ko andil ay bayit moo di ko xoolal, Isaa mu defar ci dara, Isaa mu xoolal xarut bi ba noonu la sëñ bi demee ba jàll ba gisatu ca dara lu mën a defar, mu mujj bu andeetee ay bayit xaadire ko naa andil ma mokkal ko waaye gis ma ci lu may defar. waaye nag noonu la nekkee woon ak moom, waaye nee nañ jàngul ci moom sax ab téere bu mat sëkk nag. naka noonu foofu ca Njaañ am na benn borom xam-xam bu bokk ci waa Mauritanie bu fa nekkoon ñu di ko wax Muhammad ibnu Muhammad al Karim, ci waa Bani Daymaan la bokkoon. Sëriñ bi daana fa dem di jël ci moom lenn xam-xamu bayaan ak mantiq. bi bàyyam demee ba xam ak rawam ak njàmbaaram ci njàng ak jàngale nag la ko féetale njàngale ni. Isaa daana ko jàngal ab dërs, Isaa bindub ñennat ci dongo yi ñi ñëwagul sax sëñ bi bàyyam dana ko jàngal ngir bu kooku ñëwee mu jàngal ko ngir doyloo gum ko doyloo. mu doon ko am fasaaxa doon ko leer aw làmmiñ ci am njàngale, moo tax daanaka ña ëppoon ca dongo yi daan jàng dañoo mujj fàq jëm ci moom di jàng ci moom ci seen coobare bopp. sëriñ bi di way juram it d'accordal leen lool yi. ci diir boobu ci la sëriñ bi wooyee Laxdari ci fiqub Malik tudde ko Aljawharun Nafis. ci diir boobu ci la sëriñ bi wooyee téere bu ñuy wax Ummul Barahin ci tawxiid te imaam Sanusi talifoon ko. sëriñ bi mu ko wooyee mi ngi ko tuddee Mawaahibul Quddus. naka noonu jamono boobu la woy ab téere ci ay jikko ak i teggin imaamu Dalxaaj yi taalifoon ko, sëriñ bi wooyu ko tudde ko Nahju Qadaa'il Haaj yi. kooku dafa boole woy ak wesar yi yépp.
naka noonu diir boobu ci la wooyee Masaalikul Jinaan nag dajale na ci lu bare bari ndax xaatimatu tasawuf nga ci biir bu yadaali az-zahabul ibris ma nga ca biir junnatul murid ma nga ca biir Cheikh Sidi Mokhtar Kunti jële na ci ihya ulumuddin ak xikam ibn ataillah yëpp nii dajale na ko mi ngi ci biir Masaalikul Jinaan ci jamono yooyu ci la sëriñ bi talif yeneen téere lu mel ni tasawudu sixaar ak jasbatu sixaar ak tazawudu subbaan ak mulayyinu sudur bu ëllëgee kon danañ wax ci ñawu xelu sëriñ bi